cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey indi kay ñand cek Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca léegi leer na nañu ba mel ni jantu midi ni lañu doon ruumanaat ak ñurum-ñurumee diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko diggante bi daal neexatul déedéet te moom jiital Pastef ji woo Ousmane Sonko daal moo ko leeral ma la ko wax laas ne moom Ousmane Sonko koy yebbi ne dëggam te li la na moon lépp dara na ko démb ginnaaw jàkkaarloo ak askan wi moom jiital Pastef ne ndogal yu am barke de moo njaay jëppale ba daal andu jotee wax na ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis-gis yu waroo seen diggante ñoom ñaar ñëpp moom Ousmane Sonko ne lu ji njaag daal allié DDR yi daal ñoo njaag dootu na turu seen tur waaye nag xel dem na ci docteur Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré mi jiite coalition Diomaye président Ousmane Sonko ne nekk premier ministre bu Sénégal ak ñàkk ko nekk daal la yemale li ko tere nelaw kay mooy ëllëgu réewum Sénégal daal saa wu jóge ci boobu gouvernement bu Sénégal bi lee mooy actu yéene kaay Ousmane Sonko kay ma ngay matt ba noppi daal di ëf waaye nag député Mariam Mbacké mi tey woon ci ndogu ma càppale ba daal moo toj yax wi ndaxte nee na ginnaaw bu mu dégloo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi bu ñu xëyee tas assemblée nationale bi daal bu mu bett kenn waaye tamit Ousmane Sonko premier bu Sénégal bu buñ ko tëbalee ci boobu nguurub Sénégal gi daal bu mu bett kenn la lay wax ay kàddu moom député Pastef bi ci l'Observateur yéene kaay nii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxul lu leer ci candidature ci 2029 gi ñu dëgmal ci Sénégal waaye li leer ba leer daal mooy ñoom waa Pastef Ousmane Sonko ne ci boppam kon mooy seen candidat ci 2029 gi te candidature daal kenn du ko négocier déedéet force bi Ousmane Sonko koy leeral ne kon cohabitation dëgg moo am ci bopp nguuru Sénégal gi la ndax diggante bi daal neexatul moo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te Ousmane Sonko ne lépp lu am diggam ak Diomaye daal bu mu bett kenn laa lay wax nii ginnaaw bu mu fësale ne ma Ousmane Sonko ragalul delluwaat ci opposition bi te réew mi ne kenn mënu koo jiite sans Pastef force bi ne jamono ji nga xam ne kon mbiicoo mbaalo gooy ngi sax dàkk ci bopp nguuru Sénégal waa ànd gësam kon ñoo ngay yëngal gësam ci réew mi lee ndax door nañu kon seen 8e plan d'action te ci weeru mars bi kon nee nañu kon daal mbir mu daal du sedd déedéet ndax ay bés bu nekkoon danañ xàppati ñaari fanu gréew rax ci dooli kon amal ay assemblée générale amal ay assemblée de mobilisation ak i boycott ci activités yi yëpp yoo xam ne ñeel na wàllu faj mi daal ci Sénégal ñoom sénégalais si daal yemuñ ca ndaxte nee nañu seen daggum salaire yi daal bu leen rooful tàngoor daal seddulu leen maanaam ci ko gàttal fa ñu tegoon seen tànk démb ak barki démb duñu dindi virgule la lay wax ministre fonction publique Olivier Boucal ci le Dakar waane weeru mars bi daal na leer ci bopp syndicaliste yëpp ndax ku liggéeyul daal doo fayeeku yéegle kaay ba ne ginnaaw waa ànd gësam ak jàngalekat yi ci réewum Sénégal syndicat transport yi tamit daal ñu ngay yëngal ndaxte nee nañu kon fii ak ñaar fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru mars gi la danañu xàppati ñetti fanu grève yoo xam ne ko duñu fa saxan ak morom oto du daw ci réewum Sénégal gépp la lay wax ay waay li tamit mbaa jàmm la turbine yéene kaay ne ginnaaw campagne agricole bu catastrophique bi la ak groupe Sénégal ni mu wane ginnaaw béykat yi waa asunu moomee kon nee na danañu amal tournée fépp ci Sénégal njiital AFP député maire bu Ngoundiane Mbaye Jonn moo nekk ci xët bu njëkk Walf Quotidien mu ne kon nag bu dee état bu Sénégal fay na kon bor bu mu amel entreprise ci réew mi dina tax kon daal ba koom-koom bi daal mën a suqaliku moom Mbaye Jonn ne jàngalekat yi ñu dagg seen payoor ci jamono ji lu ëpp si ñoom ci projet bi kon eggee fi daal seen loxo génnu ci turbine yéene kaay ne croissance économique bi daal bu Sénégal ma nga deltu ginnaaw bu baax a baax ndax ginnaaw benn rapport boo xam ne kon yëgle kaay fësal na ko nee na jamono ji rek Gambie ak Guinée sax ñoo raw suñu réew di Sénégal te réew yi nekk sax ci guerre muy Niger ba ci Burkina Faso ñoo ko jiitu moom Sénégal ñoo ko ëppale moom Sénégal croissance économique yëgle kaay yu bëri xëy ñu tàggate ji daal Ali Khamenei te soxu américain yi ko ci njàppandalu Israël daal lu ji njaag daal mooma ginnaaw tension yi nag Sénégal ma ngay woote dal ak jàmm mbiru góor jigéen mi lëmbe Sénégal libération yéene kaay ne am na fanweeri arrestation ak ñett yoo xam ne daal fa lañu toll jamono jilee te njàpp gi daal ba tey daal jeexagul ndax góor jigéen bu ñu mujjee jàpp kon moo yoole gars yi benn par benn te bokk na ci benn policier de circulation benn marabout ak benn agent commercial woo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci loxoy yoon libération ne nga yëg nga ñàkk yëg juge kon fëgg na fanweeri mandat de dépôt ak juma gi ñu génn lépp jëm ci borom ñaari tur daal ci réew mi lee usine Casamance seet ba nekk ci Bukot ay Samba Boy ak i Samba Sorabal daal ñoo ko song yëgle kaay bi ne nag waaye nag gars yi yóbbuñ fa dara te am na juróom benn ci Samba Boy ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo gendarmerie libération ne soxna si di rugi yetu Camara daal kenn moom cinéma bi ñu naan këch la jël dugal ko ci couche bébém bi kon ngir rawale ko daal ci réew mi lee te moom rugi yetu Camara bi la libération ne daanu na waxtu yi mu ngi ci loxoy yoon mais da ngay seet loolu rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg si xel bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon
cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey